leen yeesal ngërëmu bureau exécutif Jamra bi yëpp ci seen xarañteef chaque fois bu réew mi amee fu mu toll te laaj taxaw seetlu ndax penc mi ñun ñëpp ko bokk te ku ci nekk ci ñun acteur public journaliste animateur reporter ñun ku nekk ci ñun ittewoo nga loo xam ne luy defar penc mi la te ñëpp jariñ kon bu ñu gisee loo xam ne safaan wi la itam jaadu na ku ci nekk jóg def itte pour mën a gindi sa moroom kooku tamit mën a gindi keneen balaa maa dugg ci solos li tax ñu daje fi dama bëgg a fàttali ne que duñu nangu kenn bëgg a profiter ci lii lëmbee réew mi foofu sa Kaolack pour bëgg a dugal affaire émotion ba gis naa sax koo xam ne presque dafa xaw a mel ni kuy diw confiture que peinture ay chocolat góor jigéen kenn mënul fexe ba ne waaw kii ñu taal waruñu koon taal ba pare nag bëgg a rafetal li gën a yées ci bàkkaar yi mu di ngóor jigéen nga xam ne yàlla daf ko rëbb bu leer nañ loolu moom amul kenn ku ci mën a def loolu mon ami Damboy di wax layam suñu borom moom du layam rawatina que dañu nekk ci dëkk boo xam ne yàlla daf ñu wërsëgalee 2 grandes religions révélées ñu bokk benn position ci xaramal góor jigéen mu di la religion musulmane et la religion chrétienne. D'ailleurs ce n'est pas un hasard boo demee ci Injiil bi yonent yàlla Insa di Bible bi te yàlla jaarale ko ci Jésus-Christ nga dem tam ci alquranul karim am na taarix boo xam ne ñoom ñoo bokk ni ñu ko nettalee ngir di wane meru yàlla ci bàkkaar bi nga xam ne wala bokk ci gën a yées ndéem gënu see yées di wàllum góor jigéen taarix bi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk nag moom la suñu mbokk catholique yi tuddee la malédiction de Sodome et de Gomorrhe boo ñëwee ci alxuraan ñu tuddee ko alagu askanu Lóot mu di benn béréb bu nekk fële ca Moyen-Orient boo xam ne bii si jamono yonent yàlla Ibrahima yonent bi la bu feeñoon 2000 ans avant Jésus-Christ avant yonent yàlla Insa daal di ko yónni ci askanu Lóot ndax suñu boroom ci mbaaxam ak yërmandeem du jóg rek yëkkati yat dóor dafay def yi avertissement mu ne ko demal nga wax ak ñoom ndax ñaawteef yi jéggi na dayoo rawatina askan la woo xam ne ci wàllu débauche wàllu perversion dem nañ ba dañu banaliser sëy góor ak góor dem nañ ba ku fa nekk kilifa chef de canton délégué de quartier te amuloo far bu góor daanaka say moroom yi dañ lay kokkali ne daal yow da nga tardé da nga démodé demoon nañ ci ba da ngay gis un père de famille bu am doom bu góor bu dem ba muskàllaf 18 ans 20 ans nga sëy ak moom c'était banal yonent yàlla Ibrahima ñëw def li ko suñu boroom sant maanaam mu artu c'est une longue histoire waaye ci gàttal dañ ko soofantal suñu boroom ba tey dawal yërmande toogaat ak diir daal di yónnee yonent yàlla Lóot nag way juróom bu góor frère la ci yonent yàlla Ibrahima bi ñu jëkkoon yónni avant moom kon yonent yàlla Ibrahima c'est l'oncle paternel de yonent yàlla Lóot tam daal di ñëw reconduire le même message ne leen ngóor jigéen gi tar na ci penc mi suñu boroom nag du jóg rek indi daan kon ginnaaw sama nijaay sama oncle paternel Ibrahima man nii yonent yàlla Lóot man la yónni pour artu ndax yéen a ngi yàq penc mi yéen a ngi défier yàlla ndax yàlla ñaari entité sexuelle la créé góor ak jigéen y a pas de sexe intermédiaire moom tamit ñu soofantal ko suñu boroom ne danaa leen may une dernière chance dal di yónni ñaari malaayka waaye dañu am une apparence humaine ñoom ñu daal di ñëw
jubal kër Lóot ne ko suñu borom a ñu yónni daal di ko feeñu xamal ko ne ñoom ay malaaka lañu. Lóot daal di woote assemblée générale bu mag kilifa yëpp a ñëw chef de canton yeeg chef de district yeeg mu ne leen ñii day ñu ngi jóge ca leer yu kawe ya message bi sama nijaay waxoon yonent Yàlla Ibrahima te man ma tollanti ko ñoom itam si tànk yooyu la ñu ne waaye li Lóot di expliquer ci première rangée bi mu am ci ñaari ponkal yoo xam ne kilifa lañu ci askanu Lóot dégluwuñu li Lóot di wax ñu ngi fab seen bët yëpp ne ko bàcc ci ñaari malaaka yi dëgg la malaaka yi dontele malaayika lañu waaye dañu taaru rafet ndax leer yu kawe ya nga xam ne fa la ñu jóge rafet mignon ñaari góor yooyu xool leen bay lox des obsédés sexuels jékki mel ni luy jóg riir wuti malaaka yi Lóot ne leen déet ñi yàlla leen yónni de s'il le faut ndéem lii ngeen bëgg ndéem dafa am loo leen nam ma ci ñoom man am naa ñaari doomu jànq yu mësul dugg ci néegu sëy jaral na ma sacrifier ko jox leen waaye ñii bu leen laal gars yi ne déedéet ñii rek ñu riir jóg wuti le foofu la suñu borom mere daa di ne Seydina Ibrahima mu ne ko labayk Seydina Lóot mu ne ko labayk mu ne génn leen dëkk bi ñii ils sont irrécupérables foofu la yebalee nag Seydina Jibril alayhi salaam mu ñëw firi ay laafam ànd ak 70,000 anges ñu daal di ronu dëkk ba naaw yëkkati ko ba ca kaw dëpp ko dóor ko ci suuf taal ko mu tàkk juróom-ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar fukki bëccëg te li ci doy waar mooy suñu borom ba mu leen di alak na ku def ak ku def moo tax mu am benn aaya alxuraan bu ko dëggal suñu borom ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa yéen jaam moytu leen sama ay mbugal wala sama ay nattu wala sama ay duma wala sama ay fitna yoo xam ne bu ma koy wàcc ci seen kaw du yem rek ci bopp ña nga xam ne ñoo ko provoqué kon ñun xeex bi ñuy xeex góor jigéen seen légitime du ñu nangu seen mbon tax ñuy wàcce mbugul yàlla ci suñu kaw ba nga xam ne jamono daw na ba ñu egg ci suñu génération yi werante dafa amoon naan est-ce que la malédiction de Sodome et Gomorrhe c'est un mythe wala réalité la mu daal di am benn équipe de télévision franco-allemande bu ñuy wax Arte te lii ma leen di nettali yàggul 2014 bi la ku ci bëgg ci yéen nga jox ma sa numéro WhatsApp bu ñu paree ma yónnee la ko ñoom ñu ne hasard amul ni ko Bible bi nettale muy la malédiction de Sodome et Gomorrhe ak ni ko alxuraan nettale maanaam bi yàlla di toroxal askanu Lóot ni mu nuroo dafa yéeme kon nañu dem ba localiser site bi fan la woon ñu daal di ànd ak ay archéologue ànd ak ay volcanologue ànd ak ay anthropologue jël carte géographie bu Moyen-Orient daal di def benn expédition nag ak ay chercheurs ànd ak la télévision franco-allemande bi ma leen di wax lii c'est récent 2014 la